أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه المستنين بسنته إلى يوم الدين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñu ñëwaat ak yéen ci seen siiratu Cheikhul Khadim ci suñu épisode 2 ci diggante Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ginnaaw bi nga xamee ne Serigne Mbacké Mouhamed Sali jóge na fi ba Serigne Taïb Mouhamed Ndoumbé Mar Sylla proposé ko woon pour mu dem ca Lat Joor pour bu demee mën faa am ay récompense yoo xam ne Lat Joor dina ko jox ngir relation bi amoon ak Serigne Mbacké Mouhamed Sali bi nga xamee nag Cheikh Ahmadou Bamba topp na leen tontu boobu noonee daat na leen du ma dem mukk ci buuri di sàkk ci ñoom àdduna ci noonu nag ñi nga xam ne ñoom ñooy faible d'esprit ya fa toogoon naan kii xanaa dafa dof gaa yi baaxee nag daal di yéemu ci li mu wax lool. ci noonu nag sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba daal di sos nag ñaari xasida benn bi mu tuddee ko xaalul yarkan li abwaabi salaatini benn bi mu tuddee ko xaalu safihun. benn bi sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi wax naan xaalul yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaa'isa tuxni kullama xiini. ñoom kat nee nañ ma jàngal ganam ci bunti buuri àddina yi boo ko defee kat diñ ci am ay récompense yoo xam ne nii dina la doy ci bépp waxtu. fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayral ilmi wa diini. ma daat ne leen sama borom kat doy na ma te it doyloo naa ko te gërëm ma lu dul xam-xam ak diina. walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxniini wa yunjiini. duma ragal duma yaakaar ku dul sama buur te mooy yàlla sama borom ndax moom kat moo may jëriñ moo may musal. anni ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajisal masaakiini. naka laay jooyalee sama mbir man Cheikh Ahmadou Bamba ci ñoo xam ne nii lot nañ sax ci seen mbir bopp comme ni nga xam ne noonu la ay miskin lottee. noonu la toppee xasida gi dem ba ci bay bu mujj ba di inkaana aybi zuhdun fii xutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxsini. Cheikh Ahmadou Bamba nee nag bu fekkee nag sama ayib mooy dëddu gi mu dëddu seeni alal loolu kat ayib la joo xam ne nii ayib ju gànjarulal boo xam ne nii du ma jàqloo mukk. beneen xasida bi ci des mi ngi tudd xaalu safihun. Sëriñ Tuubaa nee na xaalu safihun li sarfi anhumu basari wa raxbati an dawil isyaani fil bashari. ñoom kat nee nañ damaa doyadi nee nañ damaa dof ngir wëlbati gi ma wëlbati sama bët ak sama gis ci ñoom ak wan ginnaaw gi wan ginnaaw woromi mooy yàlla yi te mooy buur yi. xaalu safihun li tafwidi ila malikin amri anil kawni fii safin wa fii kadari. xaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari. nee nañ damaa dof ngir bëgg gi ma bëgg sama buur yàlla sunu borom te duma jàmbat sama mukk jëme ko ci mbindee fi. noonu la toppee xasida gi ba ci mujjantal ga di alhamdulillahi id kaanat safahatuna idaamatal wirde wal alkaari wal fikari. Cheikh Ahmadou Bamba ci mujjantal xasida gi xaalu safihun mi ngi naan maa ngi sant yàlla man Ahmadou Bamba ginnaaw bi nga xamee ne kat sama dese di nekkul lu dul saxal wird ak zikar ak xalaat. bi nga xamee ne Serigne Mbacké Mouhamed Sali mi ngi fi dund nag boobu Serigne bi Cheikh Ahmadou Bamba lenn rek moo nekkoon yitteem te mooy nekkal waajuram ci daara ji di ko jàppale ci liggéey bi. nga xam ne boobu daawul taxawal dara lu dul rek topp waajuram mel na am néew boo xam ne dafa nekk ci loxo yi ki koy sànq. ci noonu mu nekk ci daara ji nag di jàngale waaye nekkoon koo xam ne tamit ku ñaw am xel la woon nekkoon ku mën a jàngale nekkoon ku téere géeju ci xam-xam ba nga xam ne sax ci dund waajuram Serigne Mbacké Mouhamed Sali Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi daan taalif ay téere nga xam ne dafa dem bu mujj gi Serigne Mbacké Mouhamed Sali dafa choisir téere yooyu nga xam ne moom la taalif. nga xam ne kon loolu lépp day tegtale ne jëmm ji ku teel a géeju ci xam-xam la waaye ku teel a def ay jàppandal la ca sàkku xam-xam. nga xam ne Serigne bi loxo ndijoor la woon ci Serigne Mbacké Mouhamed Sali moo ko daan jàppale ci lu baree bari. Serigne Mbacké Mouhamed Sali tamit bu daan masaane yónnee lettre bi da koy jox ci Ahmadou Bamba mu daal di koy bind. waaye tamit buñ daan masaane yónnee lettre ci Serigne Mbacké Mouhamed Sali lettre bi Serigne Mbacké Mouhamed Sali Serigne bi la koy jox pour mu lire lettre yi. mu nekkoon koo xam ne ni kon da ko daan dimbale ci lu baree bari. waaye ci diir boobu it nga xam ne Serigne Mbacké Mouhamed Sali mi ngi fi jarbaatu Lat Joor bi ñuy wax Samba Laobé Ndiaye ñëwoon na ci Serigne Mbacké Mouhamed Sali ngir di sàkku ci moom ngir mu yemalal ko Ahmadou Bamba ngir mu ñëw ca moom di ko atteel ak di ko conseil comme ni nga xam ne noonu la Serigne Mbacké Mouhamed Sali di defal Lat Joor. ci noonu nag Serigne bi Serigne Mbacké Mouhamed Sali daat koy woo daat ne ko Samba Laobé Ndiaye mii de dafa bëgg nga ñëw nekk fa moom di ko defal fatwa di ko ubbee ci yenn mbiri di ko conseil. Cheikh Ahmadou Bamba nag daal di wax Serigne Mbacké Mouhamed Sali daal ne ko waa baax na bu ma génnee kon dinaa ci wax ak moom. ci loolu Serigne bi génn nag daal di dem ci ay yitteem ba noppi daal di nag lalal tàppi Samba Laobé Ndiaye
woo ko mu ñëw. bi mu ko wooyee mu ñëw nag Samba Laobé Ndiaye toogul ci kaw tàppi bi ci suuf la toog te Samba Laobé bi mu jugee ci mbagam sëriñ dafa toog ak moom ci kaw. loolu ñi ciy déggee sëriñ bi ragal yàlla gi nga xam ne moom la defoon ci moom loolu taxoon na ba nit ñi sax dañ koo wekkoon ndax Samba Laobé Ndiaye bi mu duggee ci mbagam sëriñ dafa toog ak moom ci kaw te bi mu ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba nanguwut a toog ak moom sax ci tàppi kon loolu day wane nag yàlla boo ko ragalee lépp lu dul yàlla dalay ragal. Samba Laobé Ndiaye nag daaj na ko comme ni la ko sa papa waxee rek man li ma bëggoon mooy nga ñëw ci sama wet di ma àtteel ak di ma conseil bi mu waxee loolu nag Ahmadou Bamba daaj na ko damaa yore fii responsabilité bu rëy duma bàyyi lii nga xam ne moom laay def te jàngal gi may jàngal diine lislaam jullit ñi di ko bàyyi naan damay dem ci ay buur ci noonu nag Samba Laobé Ndiaye daal di rafetlu li nga xam ne moom la sëriñ bi tontu waaye nag yëmu ca mu daal di jël aw fas daal di ko koy jox bi mu ko joxee nag sëriñ bi li mu def mooy dafa jël fas woowu noonu daal di koy weccoog ñetti téeméer bi nga ko wecceeg ñetti téeméer daal koy jox ñetti nit ñoo xam ne nii Samba Laobé Ndiaye da leen a amee loon kenn ku nekk téeméer te kenn ku ci nekk ruuxoon naa laaj bor bi Samba Laobé Ndiaye nit yi yéemu lool ci jëf jooju nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba def bi fi si Mbàkke woon sa li jógee nag nekk na ci daara ji di jàngale lu ëpp at nga xam ne boobu jàngalekat donk la woon waaye ñi dem ba ci yàgg nag yitte ju kawe nag tàmbale ko not ci noonu muy ñëw ndànk-ndànk ba mu xëy benn bis nag mu daal di xutba nag daal di woote boobu nga xam ne fa la yoonu murit sosoo woote ba Cheikh Ahmadou Bamba dane alaa man kaana sahbuna li taallumi falyanzur li nafsihi walyadhhab haythu shaa walyawi li jinsihi wa man araada ma aradna falyasir bi sayrina walyaqum bi amrina sëriñ bi daat ne képp koo xam ne nii sàkku xam-xam rek moo ko fi indi woon na dem xooli faneen fu mu ko sàkkoo képp koo xam ne nii nag bëgg na li ñu bëgg na ñëw dox ànd ak ñun bi mu waxee loolu nag nit ñi tàmbali di baj-baji tàmbali di coow ku nekk xamut la lay def kii mi ngi ci diggante toog ak taxaw kii di wax moroomam naan ko fii dafa duñ fi dara nañ dem kii di wax moroom naan ko te ñoo toog rek waaye lépp rek sëriñ bi mi ngi toog di leen xool waaye ci noonu nit ñi di baj-baji di werante kii di wax li kii di wax li waaye fañ mujjee mooy ñu ëpp ja nit ña dañoo dem ñu néew des fa kon sëriñ bi woote bi nga xam ne moom la woote la boo xam ne nii ndigal la lu bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom moo waxante moom daal ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi faqat mooy yaral say àndandoo ci yitte waaye bu leen yeer ci njàngale dong yitte nag moo gën a yaatu responsabilité bi yitte mooy sellal sagru te sellal googu ngay sellal sagru mooy résultat wu xam-xam moo lay firndeel ne yow mii kat ku sell nga ñeel yàlla ci sa yëngatu ak ci sa dal ak ci sa pas-pas ci sa wax ci sa jëf ci zaahir ak ci baatin sellal ruu googu noonu nag responsabilité bu yaatu la boo xam ne nii ki lay jàngal mënula koo defal ndax ki lay jàngal moom responsabilité mooy mu jàngal la nga xam ginnaaw bu mu la jàngalee nag mën naa am digga jub mën naa am doo jub waaye ki nga xam ne nag moom mooy sellal sa ruu di la tarbiya di la tarqiya kooku mooy yor responsabilité sa jub kon responsabilité tarbiya ak tarqiya nga xam ne moo waraloon sëriñ bi woote responsabilité bi dafa mujj nag gën a diis gën a yaatu noonu la sëriñ bi continuer kon ak àndandoom yooyu noonu ci njëlbeenu atum asach te mooy 1301 ba ni ma sañcee Mbàkke Bawol ci at moomu noonu nga xam ne mooy atum asach ginnaaw boobu kon mu jógee Mbàkke Kajoor sañc Mbàkke Bawol sax fan tolloo ñaari at waaye diir moom fu nekk rek nit ñi ngi tàmbali di ko dikkal di bàyyi ko fu nekk mbedd bu nekk ay nit bàyyi ko fa mel na inondation jëm ci Cheikh Ahmadou Bamba am na ci ñoo xam ne nii dañuy ñëw di indi addiya am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw di sàkku si ak dund am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw di jébbalu si nga xam ne dafa mujj yoon wa jëm kër Cheikh Ahmadou Bamba dafa mujj mel ne yoonu marché ci ñeenti at yooyu noonu nag mu siiw gu kawe goo xam ne nii nit ñëpp dañ cee yéemu te kat fekk na mi nga amoon 30 ans donc waaye ci diir boobu nag ci la tàmbali nag di def ay tournée ci dëkk yi ak ci réew yi dem na siyaare ji Saalum dem siyaara fa ñi nga xam ñooy borom xam-xam ya fa nekk ñi nga xam ne ñoo faatu ak ñiy dund mu jël ijaasa ca sëriñ yi nga xam ne ñoo nekk foofa jël fa ay wërd waaye dem na tamit Mauritanie ci ñooñu Cheikh Sidi Baba mu siyaare leen siyaare tamit bàmmeelam ci Tindow ji ca Mauritanie siyaare tamit Cheikh Baba mi nga xam ne sëtub Cheikh Sidi Baba la tagg leen waaye jël ci ñoom tamit wetu xaadiriya diggante mu waa kër Cheikh Sidi Baba nag dafa nekkoon diggante bu neex lool nga xam ne dañoo mujjoon ba mel ne ay doom ci moom sëriñ bi mel ne ba pàpp ci ñoom nga xam ne da leen daan jariñ ci façon jariñ goo xam ne nii ab buur sax du ko jariñe waaye ab sëriñ du ko jariñe taalibeem
moo tax Cheikh Baba bind ab téere boo xam ne nii téere bi mi ngi làmboog ay téeméeri bayit nga xam ne tagg na ci Cheikh Ahmadou Bamba ci téereem boobu noonu. ci biir xasida gi Cheikh Baba mi ngi wax naan acheikhu ahmadu nihmatun awlaaha haadihi l xalaa'iqa kullaha mawlaaha nee na Cheikh Ahmadou Bamba mii kat xéewal la goo xam ne yàlla da koy xéewale mbindeef yi dem ba ci yàgg mu daan ne innama cheikhu ni'matun an'amallahu biha ayatu min al ayaati Cheikh Ahmadou Bamba mii kat xéewal la goo xam ne yàlla da koy xéewale te kiimaan la ci kimtaan yàlla yi.